J'étais au bord de la dépression pour dire vrai parce que boo toogee ba dans ta tête tu entends des paroles voilà te dire de prendre le balcon wala def leneen voilà mais dama amoon chance bu extraordinaire parce que damay werd lu bëri voilà damay werd lu bëri et du coup dama làqatu woon ci sunu boroom te force su làqatu suñu boroom bi mooy tout le temps sama kurus. Donc cette expérience-là daf le reconnecter avec la religion. Daf me reconnecter, j'étais en contact et je suis toujours en contact direct avec Dieu. Tous les jours à 3 heures du matin laay jug damay werd 3 heures du matin. C'est depuis cette expérience. Avant daan naa jaamu suñu boroom di julli di respecter yi nga xamante ni nii en tout cas je faisais naan naa def li ma mën. Mais expérience bi dafa tax vraiment ma gën a nekk en contact permanent vraiment ak sama foi ak sunu borom parce que j'avais rien à faire aussi. dalee ak jàmm loolu mooy kàddu kii di Coumba Gawlo yim doon xamle ci lii nga xam ne moo di ànd dépression wax dëgg naroon na ko jot neen nekk loo xam ne loolu doy waar loo xam ne jotoon na ko te it li waral mu daal di génn moo di ak gëm-gëm ak it lim doon zikr ak yeneen yoo xam ne doon na ko def loolu yàlla njort ne daal moom moo ko ci dimbali comme daal ci génn mu nekk mbir yoo xam ne doy waar la comme kon li nga xam ne moom la Pape Cheikh doon expliqué Pape Cheikh Diallo mel na ni kon ñeneen ak ñeneen ñi ngi doon dund yu mel noonu muy mbir yoo xam ne doy waar la moo waral it ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci milieu boobu war nañu am ay conseils yoo xam ne dina nekk seen wet ci lu jëm ci wàllum xel ndax à tout moment problème xel mën na leen a jékki-jékki daal di leen jot te bu leen jotee bu fekkee teeluñu koo xam mën naa indi yeneen problème ndaxte comme Coumba Gawlo nii ko lii dale nga xam ne day mel ni dañ ko ne soteel fenn nag yu bëree bëri loolu bu wéyee bu dee keneen te teelu cee jug mën na indi yeneen complication yoo xam te ne bu boobaa ne doy waar te dina yàq lu bëree bëri ci wàllu wér-gu-yaram moo taxit ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàllu googu war nañuy seeti ak psychologue ñoo xam ne dina dalalaat seeni xel ngir à tout moment yenn yu mel noonu bu ko amee bu boobaa ñu mën ko teel a daal di saafara wéy leen di abonné jaa ngeen jëf